question man daal sama question leen rek la maanaam Ousmane oto bi mu nekk photo bi nga xam ne dañ ko photo kan moo ko photo ak lan lañ ci jublu loolu tamit question la dañuy laaj rek Fall 94 Walfu Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem ki topp Fall 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen xanaa ku doon laajte Ousmane Sonko naan anamo gis ngeen ko léegi génn na ci pick-up bi nga xam ne ni ci la duggoon maanaam oto policier yi nga xam ne ni ci la duggoon gis ngeen ko bi muy wàcce xanaa Ousmane Sonko de xanaa kenn dootu ko laajte voilà mu ngi noonu ngeen gis voilà Sénégal Sénégal coow mi mën naa bari yi yëpp mais sénégalais yi xam nañ li ñuy def bu baax a baax kii sa waay bu dul dara sax fukki nit topp nañ ko waaw nañ bàyyi xel bu baax a baax waaw lii nag xam nga li ma ci yokk mooy chaque jour nag suñu borom dañuy wan boppam chaque jour mu wannu misaalu àllaaxira ak àdduna gis nga àdduna lépp loo fi gis rek misaalu àllaaxira la gis nga doomu aadama ni mu bëggee nguur gis nga ak nguur bala nga ciy jot li ngay daj lépp gis nga ko gis ngeen nguur bala nga ciy jot gis nga li ngay daj maanaam daanaka mën naa ne li ngay daj mburu doo ko dal ci ab taal yoo xam ne Ousmane tey jii lii yëpp c'est parce que bëgg na jot ci nguur gi dëgg la bi ci jotee ak ni mu ciy jotee bu boobaa dina xam ni kan nguur bala ñu cee jot day nekk lu méttee loolu yëpp suñ borom mooy wane misaal laaj ak nguur kenn mënu koo jot ci nu yomb ku ne la ak nguur mën nga koo jotee nu yomb dalay nax beneen bi ci des tamit mooy misaal mi mooy suñu borom chaque jour mu ngi ñuy wan boppam ëllëg àjjana ji ñuy wax ak àjjana yu bakkane yaag jigéenu óoru ay ne loolu bala nga ciy jot nekkul lu yomb de déedéet nekkul ni dañ lay boot rek daal lay cëppeel foofu nga jot ca ñooña de aw yoon la yoon wi nag tracé nañ ko fii ci àdduna comme fii lañ koy sàkkoo nag comme àdduna ji dong lañ mën a xëccoo guddi ak bëccëg mu jaral ñuy reyanteeg lu nekk ñu di ko def waxantuma laa nag ëllëg fanu jëm kan ku jàpp ne ëllëg fanu jëm lu yombale nax na la voilà foofu tamit nguuru la ndax àjjana boo fa duggee dara jombatu la loolu la neex ngay def àjjana moom àjjana la rek voilà soo fa duggagul nag lu nekk da nga ko daj moo tax borom xam-xam yi di wax chaque jour saa su nekk bis bu yàlla sàkk naan la àjjana ay naqara ko wër da ngay nekk ci naqar yi rek ba ni mëbax biir àjjana voilà safara bànneex ko wër da ngay nekk ci bànneexi rek ba ni rëbax biir safara voilà lii nag borom xam-xam yee ko wax kon lii yëpp parce que boo xoolee lii di am ci àdduna rek da ngay xam ne lépp rek ku am xel mu rëy di xalaat di xelu di xam ni maanaam ana ñi fi nekkoon te nekkatoon fi est-ce que àjjana ji ñuy dig ëllëg ay nax la wala dëgg la jullit bi nga xam da ko war a gëm ci wan yoor la war a jaar ba am loola noonu ndax dafa war a nekk ñu boyal ko nii rek muy def lu ko neex di def la ko saf bu dee ñu cëppal ko àjjana loolu ku la ko wax ku nekk nax na la dañ koy liggéey de te lii ngay gis nii rek muy am ci àdduna rek misaal la ci àllaaxira ja nga xam ne eggagun fa kan nañ ci bàyyi xel bu baax a baax voilà nañ ci bàyyi xel kon suñu borom daraam neenalu ko voilà àdduna ji buñ ci nekk di mën a xëccoo di mën a xiiroo di mën a ŋaayoo ngir lan ngir ay privilèges yoo xam ne wala ngir nguuru gis nguuru àdduna nit ki bala muy toog ca sees ba gis nga li muy daj suñu borom da koy wan ne ko maanaam lépp loo xam ne ni rek bala ci ay neex ak topp rek naqar yi da ciy jiitu waaye am na ñoo xam ne fi mu toll ni dañu bëgg lu yomb ba maanaam daanaka jàpp naa ni ñoom fi mu toll ni maanaam chaque jour dañoo war di nguuru rek dañuy nguuru àdduna nguuru àllaaxira am na ñu ko suñu borom jagleel de waaye ñooñu mënoo leen a joxañ ni leen ñu ngi nii déedéet nañu bàyyi xel bu baax a baax xam ne lii lépp dara du ci asaar te beneen bi ci des nag lépp lu fi waaye def lu nekk du mooy sa mbagg bala ngay faatu suñu borom dana la ko wan te boo faatoo ci bàmmeel dina metti trop loolu nañ ci bàyyi xel bu baax nit ñi suñu borom indiwuñu ci àdduna ngir ñuy fétturlu rek surtout nag jullit bi waaw jullit lan lañ wax àdduna mooy kasoom kan ñu ngi ci kaso ñun waaye fi mu toll koo ko wax du ko nungu de ndax lan jàpp nañ ne immeuble yi yëpp man da dégg naa ci borom xam-xam bu mag te kooku du waxantu étage terrasse lu mu mën a doon noo ko tabaxee ak nu mu mën a def bu léwut yow mal xiyaam da nga ko yanu de di pakkeeg moom foo xam nga jëm ak moom moo tax boo gisee mag ñi ñuy wax ne maanaam ñoom bëgguñu fee bàyyi aw sàkket ndax ëllëg bëgguñu lu leen di sonal kay àdduna am na ci ñu fi nekk ñoo xam ne tey jii dara sonalu leen dara wax ji li muy bari ñoom dara sonalu leen ndax amuñu dara lu leen nit di toppee ak di leen voilà
te ñooñu xam nga tey ji rawatina àllaaxira nga xam loolu foofu la ko nit ñi gën a soxlaa àllaaxira bu ñu dee jëm ca bisu pang ba ngay yanu ab immeuble di pang-pangeeg moom kenn du la nungoo jige kenn du la nungoo xool ndax li nga yanu dis na yërëm nañ la waaye xoolal lépp ngi misaal fii ci àdduna nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax kan daal chaque jour bis bu yàlla sàkk daal suñu borom mi ngi wane bopp gis ngeen Ousmane Sonko mi misaal la gis nga li muy daj guddi yi ñu toll nii lan moo ko waral ñi nga xam ne ni dañoo gëm procès dañ koo bëgg a yóbbu pale lañ wax waaye gis nga pale bala nga fay dugg gis nga li ngay daj voilà boo fa duggee nag après voilà liñ la soxlaa woon askan wi nag taxaw nga xam ni kon nguurug suñ borom rek moo dul jeex voilà te lu dul nguurug suñ borom keneen nguur gu fi nekk dinañ la këll-këllee ba ci roi yi sax dañ leen di këll-këllee te ay roi lañ dee dong mooy tax dootuñu doon roi ndax saa suñ fi jógee seeni doome leen di doon kan nguurug suñ borom rek moo dul jeex loolu buñ la koy wax doo ko dégg mais bis boo wàccee ci nga xam ne loolu ñi lay wax lu am la te kenn mënu fee toog nii te kenn du këll-këllee sa nguur mënta am roi yi laa la wax de nga xam dañuy doonante ay roi la ñuy doon dañuy këll-këllee ndax am na ñoo xam duñ leen nungul chaque jour saa su nekk dañuy wax ci ñoom chaque jour ñu ngi leen voilà ñu ngi def ay révélation di ko jëmale ci ñoom waxoon wala nguur yoo xam ne nii par 200 la wala par 300 wala par 5 ans voilà mi ngi noonu kan nañu bàyyi xel xam ni suñu borom naxul kenn fexe leen ba jéem a xool fexe leen ba jéem a jubal fexe leen ba am na yoo xam ni ku la koy def loo nga def ko na la leer na bala ngay faatu suñu borom dina la dénoncé suñu borom da lay dénoncé te da nga mere ku la deful dara te boo demee bisu penc looy xew boo demee barsàq lu fay xew barsàq moom beneen affaire la nañu bàyyi xel man boo gisee sa parce que may wax lii yëpp yii di am nii laa bëgg nit ñi di delloo si seen xel xam ne lii ñuy def nii nekk na loo xam ne ni ku ànd ak sa xel ànd ak sa conscience da nga xam ne suñu borom nee na lu dara voilà boobu ba léegi nag wax ji da ciy bari kenn ku nekk yaa ngi wax mais am na ñoo xam lii dérangé wu leen am na ñoo xam ne fi mu toll nii yëgunu ni sax Ousmane Sonko jàpp nañ ko ndax ñoom seen yoon xamuñu sax loolu lu xew parce que ñoo nga fa nekk amuñu télé amuñu rajo amuñu dara voilà am na ñoo xam ne nag chaque jour ñi ngi xam li xew voilà adduna bi suñu borom moo ko ndax am na ñoo xam ne amuñu njëgu téléphone bay déglu lu xew am na ñoo xam ne njëgu rajo sax yoruñu ko bay déglu lu xew voilà am na ñoo xam xamuñu lu dul voilà maanaam jàpp seen njàmbur voilà nekk ci li ñu war a nekk te xam nañ ne ëllëg dañ fiy jóge te li ma fi wax nii lépp résumé ko fi lu am la bu leen neexee nag xam nga adduna moom ak doomu aadama yi daanaka mën naa ne dañuy fàtte dañoo gaaw a fàtte voilà dañoo gaaw a fàtte leen daal laa xam ne moom duñ ko fàtte muy xaalis ak ay privilèges ak ay oto yu rafet ak yooyu moom duñ ko fàtte ndax yooyu si seen bët yi lañ ko def ko ci seen xol yi moo tax mu jaral leen lu nekk waaye billahi koo ko ci bàyyiwul ba faatu billahi da nga mën a ko la deful dara waaye ñan dem de dootuñu dellu si waat te boo leen yeewoon ne leen lan ngeen gën a bëgg pour delluwaat ci àdduna dan naan la delluwaat àdduna def benn saa bu baax rek dellu si waat suñ borom leen loolu déedéet amatul weesu na seen i jëf jeex na si fini léegi lan moo fay des ay mbugal rek ba yowmal xiyam wala bànneex ba yowmal xiyam rek nañu dellu si suñu xel te xam ne réew mi dañ koo bokk